Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage abonnez sur BFB officiel. suma gars yi tey dañ leen indil astuce yoo xam ci ni yu am solo la ci WhatsApp les gars. Avant tout nag ñu ngi jégalu ci gëj a dugal vidéo bi ndax chaîne bi moo xawoon a am quelques jafe-jafe les gars, mais nag suma gars yi c'est réglé xam leen ni réglé wu na les gars. da ngeen di jàpp nag les vidéos continuent. suma gars yi tey nag dañ leen indil deux astuces yoo xam ci ni sont nouvelles les gars. astuce yoo xam ci ni yu bees la yoo xam ci ni ci WhatsApp la nekk te bi mu dikkee yàggul les gars. WhatsApp bi nag GB WhatsApp la mais WhatsApp yu bees yi c'est-à-dire WhatsApp yi nga xam ci ni moo nekk ci li nga xam ci ni mooy Play Store am na yu ko ci am les gars, moo nekk yi nga mise à jour ba pare. suma gars yi xam leen loolu les gars. suma gars yi nag astuce bu njëkk bi dañuy dem directement les gars sans perdre la moindre minute. pour loolu nag mën a nekk da ngay dem ci WhatsApp. suma gars yi ñun nag kii la ñu waxal kii nii. suma gars yi am na loo leen seetlu bi ñu duggee ci contact am dañoo ñëw rek lire message bi ñu ko envoyé moo nekk lan moo nekk ça va. suma gars yi gis ngeen ko bu baax a baax lire nañu ça va les gars. suma gars yi nag lenn lañ bëgg moo nekk boo duggee ci WhatsApp bu kii nii mu lay laaj code. waxuma nga dugg ci WhatsApp bi de, boo dugg ci WhatsApp bi daf mën naa am bu la neexee nga def ci code, mais nga dugg ci WhatsApp bu jàmboor mu lay laaj code les gars. comme gis ngeen suma gars yi lii kii daf ñuy laaj code, kii daf ñuy laaj code pour ñu tijju ko les gars. mais nag suma gars yi pour nekkee mais nag suma gars yi comme kii nii buñ ci duggee message yi dañ koy lire carrément les gars. te kii dañ ko bëgg a def noo xam ci nii buñ duggee ci message yi daf ñuy demander code les gars. après code boobu la ñuy def nag pour mën a jàll. mais nag suma gars yi loolu pour mën a nekk force nga def leen te loolu nag lañ leen di wan. yow dugg nga ci WhatsApp bi yaa ngi nii suma gars yi da nga ñëw ci ki nga xam ci nii moo nga bëgg a def code ci WhatsApp am les gars. fii nag personne yu bari nga fiy fekk, ñu bari ngay fekk fii les gars, mais nag kenn nga ci choisir. yaay bu la neex nga sàkk nga tànn ñu bari, mais par kenn koy def. ñun nag kii la ñu bëgg a tànn les gars. après dañu dugg ci WhatsApp am, boo duggee ci WhatsApp am da ngay ñëw ba fii ñu bindal la turam, c'est-à-dire foofu nga ñëw. boo ñëwee foofu da ngay ñëw ba fii ñu bindal la sécurité les gars. sécurité nag ku nekk xam na ko moo nekk sécurité tout simplement les gars, moo nekk sécurité. après foofu nga ñëw bu fi ñëwee fii da lay indil différentes options les gars, des différentes options. après fii nag da ngay choisir, bu la neex nga choisir empreinte moo nekk bi ci kaw, moo nekk sa baaraam di ko tijji su fekkee yow sa téléphone am na empreinte digitale les gars. su fekkee sa téléphone amu ko mën ngaa choisir pin bi, su fekkee amu ko tamit mën ngaa choisir moo nekk bi ci kaw, moo nekk pattern. suma gars yi pattern moo nekk rëdd bi pour ñu ko xamul. suma gars yi nag lii la, mais ñun nag dañuy choisir empreinte digitale moo nekk bi ci suuf les gars. gis ngeen suma gars yi demande nañu empreinte, dañuy def suñu empreinte. suma gars yi après ngeen xool ngeen seet gis ngeen suma gars yi gis ngeen fii bind na la sécurité, ci suuf mu bindal la oui les gars. kon xam leen ni am na sécurité les gars. comme gis ngeen après dañuy demaat ci WhatsApp am ngeen xool ba xam danañ ci gis code waaw wala déet. dañ demaat suma gars yi gis ngeen ci code, après dañuy teg suñu empreinte digitale mu daal tijjeeku les gars. loolu nag moo nekk première astuce bi les gars. suma gars yi voilà la première astuce que nous voulons vous montrer. mais nag suma gars yi deuxième astuce bi moo nekk lan moo nekk ndax dañoo seetlu ni ba mu génnee sax yàggul, mais dañoo seetlu ni yow boo defee profil ñëpp ñoo koy gis, wala yow nga tànni kenn bañ koo gis. option yooyu ñoo amoon, mais léegi nag di nga mën a tànn kan ak kan ñu mën a gis sa profil les gars. c'est-à-dire da ngay tànn nga ni kii du gis sama profil mais kee moo koy gis, yaay choisir. pour loolu mën a nekk nag dañ leen di wan benn exemple. dañu dugg suñu deuxième WhatsApp bi, comme gis ngeen kii dafay gis suñu profil, voilà notre profil. après nag profil bii dañ koy def ba nga xam ci nii kii du nangoo gis suñu profil les gars. pour loolu mën a nekk nag da ngay dem sa WhatsApp, boo demee sa WhatsApp ba pare da ngay tijji, boo ko tijjee ba pare fii nii comme gis ngeen message yi fii lay nekk. mais nag suma gars yi lenn lañu lay conseiller les gars. dan ngay def moo nekk
da nga dem ci les 3 points suma gars yi les 3 points nga daal dem boo demee les 3 points pare da nga ñëw bi fi ñu bindal la paramètre boo demee paramètre da nga ñëw bi fi ñu bindal la compte boo ñëwee compte da ngay dem bi fi ñu bindal la confidentialité boo demee confidentialité fii da nga ñëw bi fi ñu bindal la photo de profil boo ñëwee photo de profil fii da ngay fekk suma gars yi mes contacts c'est-à-dire ñi nga enregistré sa numéro kase mooy loolu suma gars yi mais nag fii da ngay choisir da nga ñëw bi fi ñu bindal la mes contacts sauf samay contact ba mu des après nga ñëw fii boo ñëwee fii nag na ngay def da ngay choisir personne bi nga xam ci nii moom nga bëgg a def mu bañ a gis sa statut après ñu dañ koy choisir dañ ñëw fii ñu bind personne boobu noonu suma gars yi après ñu ko bind comme gis ngeen bind nañ ko les gars après ñu bës ok suma gars yi comme gis ngeen def nañ benn personne boo xam ci ni du gis suñu profil après dañuy dem ci WhatsApp am xool ba xam ñun kooku dana gis suñu profil après ngeen xool la comme suma gars yi vous le voyez comme profil bi changé wu na c'est-à-dire day mel ni amul profil les gars merci d'avoir regardé cette vidéo. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.